bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sun borom di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ñu yàlla yónni ak ñu ñam ak saxaabaam mboolem seen ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñëw nag di xam ne bis bi tey ñu nekk te mooy altine fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski di ci atum 1441 ci gàddaay bi am tosin bis ne tey wala guddik biig guddik altine ñu xëy suba di altine di fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski la fi as Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jóge woon kon dafa mel ni bis bi dafa dellusiwaat nam doone woon guddik altine ñu xëy suba di altine ren jii dafa dellusiwaat waaye bis ni tayit di doonoon bisub ajjuma fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski ci atum 1333 ci gàddaay bi junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett dëppoo ko le 23 9e mois 1915 ci la boroom xelxum sëriñ Saaliw sama sëriñ ci la gane woon àddina kon gis nga bis bii dafa alaadame bis bi ci la sëñ Saaliw gane àddina waaye bis bi ci la sëñ Abdou Lahad génne àddina bisu sëñ Saaliw ba guddi bisu àjjuma la woon bu dee sëñ Abdou Lahad bisu altine la woon ci guddi altine ka la wàccu liggéey di fukki fan ak ñeent ci diggu tabaski ni mu amee ren rek ni mu nekkee ren jii fukki fan ak dibéer ñu xëy suba di fukki fan ak ñeent noonu la amee woon ci wàccu liggéey sëñ Abdou Lahad waaye yemul foofu bis bu màgg la ci yoonu murid de waaw bis ni tey la sëñ Abdou Xaadir imaamul aïmma as sunniyu nga xam ne nituk sunna la nituk sariya la sëriñ Abdou Xaadir moomu bis ni tayit la doonoon sëriñ Tuubaa de ndax nañ xam ne guddi gi si yëpp daal wàcc liggéey rek la yan bi ñëw ci moom la lépp ñëw ci moom kon bis bi tamit la sëriñ Abdou Xaadir doonoon sëriñ Tuubaa kon bis bu màgg ngeen ni ci yoonu murit bis bu sëriñ Abdou Lahad gane ci àddina sëriñ Abdou Lahad bis boo xam ne sëriñ Saaliw ci la gane àddina sëriñ Abdou Lahad ci la génn àddina sëriñ Abdou Xaadir ci la doon sëriñ Tuubaa yaakaar naa bis bu am ñetti événement yi daje ci yoon wi yaakaar naa néew mu amul de waaye jafe na kon nañu xam ne tey bis bu màgg la kon incha allah danañ fas yéene waxtaane fàttali konte ak yéen ci sëriñ Abdou Lahad fanam yu mucc yi mu def ba ni mu wàccee liggéey incha allah danañ ko xam nga sëriñ Abdou Lahad discours public bi mu mujj a def ak nit ñi mooy Korite 1409 Korite 1409 ci la sëriñ Abdou Lahad mujj a wax ak nit ñi publiquement mi ngi gën a àddina guddi altine fukki fan ak ñeent ci Tatashin 1409 kon bañ ko waree ba am weer ak fukki fan ak ñeent ci la wàccu liggéey discours bi mujj a wax ak nit ñi Korite googu la ko defoon boo demee ci marsiya bi Sëriñ Mortala Jaañ defal si Abdou Lahad da nga ko fekk mu naan Korite gi mu mujj a dajeek murid yi waxtaanu tàggoo la wax ak murid yi discours boobu yaakaar naa ko dégluwaat dégg nga ci li sëñ bi daan wax
mu ne amul ci ñun kenn ku gis sa maami baay kon nag na ngeen xam ne deful ab soxwaay maanaam àddina kenn nit ñun amul ko gis sa maami baay kon àddina du soxwaay wax ne ñëwuñ fi ngir nopp la mbaa sax fi di dem discours boobu yaakaar naa ñu bari dégg nañu ko kon discours boobu rek buñ ko analyser buñ ko setantalee danañ xam ne Sëñ Abdou Lahad danañ tàggatoo ak taalib yi ñaanal jullit yi nag ba noppi daal di dem dox fa diggante kàggu ga ak Cheikh Bamba romb jumaa ji nit ñi dara wataam ba romb fa buntu kër gu mag ga jàll dem këram cay maaka yéem bur yàlla sax na fa ab diir ci këram ga génnul ngir tàggatoog mbindéef yi Mbàkke juumul mu ne fukk ak juróom-ñeent ci weeru kor yi di alxamis la génn Tuubaa kori wa kon benn version nee na sëñ bi alxamis fukki fan ak juróom-ñeent ci diggoo kor yi la génn Tuubaa belal la yenn booba jant bam ne jarañ dëkk ba ñëpp sant waaye am na beneen riwaaya bu wax ne ca ñaar fukki fan ak juróom ya ci weeru kor wi ci atum 1409 la dem Tuubaa belal waaye lu mën a xew daal ci weeru kor wi te mujjug weeru kor wi daal la dem Tuubaa belal kori googu sëñ bi doon def discours am bu mujj kori googu bisib dibéer la woon kon mi ngi noonu sëñ Mortalla Jaañ teg ce ne Tuubaa belal la yenn boobee jant bam ne jëlañ dëkk ba ñëpp sant ñëpp nuyoo siyaare delluy sant ak melokaanoo Mbàkke mel nepp jant sax na belal ñaar fukki fan yu topp juróomi fan la dantiwaale ñëpp kon la tàmbalee alxamis boobu fukki fan ak juróom-ñeent ba diir bi mu sax belal 25 suur la gisante naa gono yu ndaw yam yoroon namante kook ñoom boole kook làddanti leen mooy gono yu ndaw yi nekkoon ca moom ba mu fa amee juróomi fan nag bi mu amee belal juróomi fan la woolu doo ngay woon ca tool ya maa ko wóolu kon bi mu amee juróomi fan bu amee belal juróomi fan la woolu dongo yooyu daldi wax ak ñoom fa mu def seen liggéey ca sëriñ bu mag ba ñooñe yuuxu daldi jooy kon loolu tamit événement la bu amoon keroog ca bis boobu te mooy dongo yu mag yi dongo yi tarbi yi ne woon ca Touba Mouride sëñ bi dafa woolu bi amee belal juróomi fan la leen woolu waxanteeg ñoom wax leen ne bi ngeen fi nekkee ba léegi mboolem lu ngeen mës a liggéey fii ñu bàyyi ko fii rek def naa ko ci liggéey sëñ Touba bi kon na ngeen sant yàlla jox leen xaalis am na ñu wax ne fukki junne ñaar la am na ñu wax ne fukki junne la ne leen bu ko kenn ci yéen waat dolli ko ngi mucc nga ci yokk nga ci lu ci waay fas am ko wala nga am fukkam lii la wax keroog ne nañ ko jëndee café ak suukar te bu ko kenn waat na ci ñëpp naan wax ca loolee ne leen nag na ngeen sant yàlla liggéey bu ngeen mos a liggéey rek def naa ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi kon dafa mel ne Sëñ Abdou Lahad tàggatoo nag murid yi ci discours bi mu def ci Korité bisub Korité ga di béer waaye tàggatoo nag gone yu ndaw yam yoroon waaye mi ngi tàggatoo nag dongoy tar bi yam yoroon ñu ay mag wax na leen seen liggéey fu mu ko def yëkkati loolu jox leen waaye ba noppi ne leen nag lu jëm ci nawet moom bu ma ci kenn wax dara tooy naag tooyut ak lu jëm ci loolu bu ma ci kenn wax dara seen nawete nga noonu li may waxee nag ñi ko fekkee ñu ngi fi woon bari lool seen nawet mi ngi noonu lu jëm ci daal tooy naag tooyut kañ la ñuy ji bu ma ci kenn wax dara
def naa sëriñ Seexuna muy seen jëwrin muy sëriñ Seexuna mu Sëriñ Abdul Ahad sëñ Seexuna moom it def naa sëriñ Mewnu muy jëwrinam lii la wax ak dongoy tarbiyu bi mu amee belal juróomi fan ci ne ko sëñ Mortala Jaañ indee ne ba mu fa amee juróomi fan la woolu dongo ya woon ca tool ya maa ko wóolu daal di wax ak ñoom fa mu def seen liggéey ci sëriñ bu mag bi ñooña yuuxu daal di jooy ba tey bokk na ci li sëñ bi mujj liggéey mooy 333 njulli yi mu mujj dajale ñetti téeméeri njulli ak fanweer ak ñett am na ci waa këram yi ci bokkoon bis bu jot mu reyal leen fukki xar ak ñaar juróom benn xar bëccëg juróom benn xar ngoon kon loolu bokk na ci liggéey yi sëñ bi mu ca def foofu ca belal kon gis nga sëriñ bi mi ngi waaj tàggatoo naag murid yi tàggatoo naag dong yu ndaw yi tàggatoo naag dong yu mag yi ba jox leen loolu mu leen jox wax leen fa mu def seen liggéey sëñ bi nag continue nag ci noonu wéy ca liggéeyal sëriñ bu mag bi saa su ne daayira yi ñëw di ba woo ci wet gu ne ba ca dibéer ja mu gisee ak daayira ya fukki fan ak ñett diggu Tabaski ba mu xëyee ci dibéer boobu rek la daldi ubbi woote boole ca mbégte nekkee nar na joote muy dimanche ji mujj def ci àddina di dimanche fukki fan ak ñett tolloog 17 juin wala 18 juin ca warta ga ak jàmbaar ga ñoo ko làqal la mu bëgg a def ba kenn amul ñaawu xel di jaxasoog gan ñi ba def leen mbégte booba la bis deful bu dee fi fàtte allahu akbar bis boobu noonu la demee nga xam ne yenn di recevoir ay daayira ànd ak mbégte lool nga xam ne sëriñ bi ko bàcc gay indee ci fukki fan ak juróom-ñeent yooyu ci koriwa ba mu ko indee bi rek la ko wax ne mën ngaa dem Tuubaa ba ñu waat la nga xam ne yëru fa oto ginnaaw ba nag ci gëstu yi ma am xam naa ñaari génn yu fa sëñ bi génn man naa mu ëpp ko waaye ñaari moom laa xam ndax ginnaaw korik googu mu kori woon korit ak 1409 ginnaaw kori googu ñëw na ngir nga neew sama kër baay suba teel cuuy yorul otoom booba sax yaakaar naa 7 heures waa kër gi yeewaguñ soxna taay mooy defar dugg ci waañu rek doon defar ndekki étage la woon mu jekki-jekki gis oto bu gaare bi mu yërnoo la gis yëpp laat waaye nag sëñ bi yàggu fa booba alaaj Cheikh mi ngi ci feebar accident bi mu defoon ca la ñëw seet si ko yàggu fa loolu moom sama kanam la dama ko fekk sëñ bi def yàggu fa daal di demaat sëñ bi juguwaat na belal ñëw Tuubaa yoon wu gàtt boo xam ne sëñ Balla Busa moo ko soxla woon sëñ bi ne moom de mag la te yoonu belal bi taxu koo neex kon bis sàngam nañ dajee Tuubaa bis boobu sëriñ Abdul Ahad jóge na belal dugg ci oto sëriñ Abdul Ahad Jaxate moom sëriñ si Jaxate ñëw Tuubaa bi mu ñëwee ci kees gu njëkk gi la yam wax ak sëñ Balla Busa la ñuy waxtaane loolu nag mënu ma ko wax fii ndax mbirum baatin la dégg naa ñu nettali ko ma laajaat ko sëriñ Abdul Ahad Jaxate ba mu wax ma ne mbir ma demee waaye mbirum baatin la du lu ma mën a nettali fii waaye xalaa kulli xaal rek sëñ bi ñëwaat na Tuubaa te kees gu njëkk la yam wax ak sëñ Balla Busa la muy wax ak moom ci mbir mu yitteeloon mbir mu yitteel ba sëriñ Balla Busa waxanteeg moom la mu waxanteeg moom sëñ bi delluwaat belal
ku ko laaj sëñ Abdou Lahad Jaxate mu sëñ Cheikh Jaxate sëñ Abdou Lahad tàggatoo naag taalibe yi murid yi ndax lam leen wax korite gi lam wax ak ñoom korite ga discours boobu dama ci may dugg muy gudd waaye kenn nit ñun kenn ko gis maami baayam amul kon mooy wan ne àddina kenn du fi sax àddina it ñëwuñu fi ngir nopp la kon discours boobu discours tàggatoo bu leer la tàggatoog dongo yu ndaw yi tàggatoog dongo yu tarbe yu mag yi wax leen fa mu def seen liggéey bégal leen ñaax leen ne leen lu jëm ci mbirum nawet fekk boobu njal mbirum nawet la bu ma ci kenn wax dara tooy naag tooyut ak kañ lañuy ji bu ma ci kenn wax dara seen nawete nga noonu kon waree ne moom bokku ci dal di jël sëñ Seexuna mosam def ko jëwriñ ci dongo yi jël sëñ Meewnu def ko jëwriñu sëriñ Seexuna kon loolu beneen tàggatoo la waaye am na beneen tàggatoo nag bu gën a yéeme mooy sëriñ Modou Gaye Pellal sëriñ Modou Gaye ku xam sëñ Abdou Lahad xam nga ko yàgg na ak moom dafa faatu bisub ajjuma wala bisub alxamis maa ngi werante ñaar yooyu ban bis la ci sëñ bi digle ne nañ ko yóbbu ci sëriñ Abdou Khadir mu jullee ko ay mbokkam ne ah sëñ Modou Gaye mii borooy mbokk la kon dañ ko war a saraxal juróom-ñetti fan sëñ bi ne nañ ko def saraxu ñetti fan ndax Modou Gaye mii mënumaa wuute daraam bu ngeen xaaree xayu bis mooy def ko saraxu une semaine lu ko gën a rëy na xës seen kaw nu ngeen di def ndekk boobu sëñ bi boppam lay wax buñ defoon sarax si juróom-ñetti fan sëñ bi di ko fekkee ndax Baye Modou Gaye wax naa la ajjuma wala alxames ci la faatu kon ñetti fan ya bu dee alxames ajjuma samedi dimanche la kon alxamis ajjuma samedi mooy doon ñetti fan ya bu doonee ajjuma samedi dimanche nga xam ne samedi ba wala dimanche ba wala samedi ba ci dimanche ba ñaari fan yooyu ca lañ saraxal Baye Modou Gaye Pellal mi dañ ko saraxalee ca samedi ba wala ci dimanche ba guddik altine googu ci la sëñ Abdou Lahad wàcc ab liggéey kon lam na waxoon ne bu ngeen xaaree xayu bis lu ko gën a rëy na xës seen kaw na tëll seen kaw nu ngeen di def kon booba mi ngi junju demam gi moo tax damay wax ne sëñ Abdou Lahad demul belal dee bett ko fa waaye dafa demoon belal di fa xaar dee moo tànn wàccee foofa liggéey allahu akbar ndax foo def 25 jours kon am na lu mu fa doon xaar kon moo ko tànn moo tax belal dëkk bu tedd la ci sëñ Abdou Lahad dëkk bu sëñ Abdou Lahad tànn wàcce fa liggéey te nitu yàlla fu mu wàccee liggéey foofa barkeel na foofa barabu ñaanukaay la kon sëñ Abdou Lahad fonk na belal Baye Modou Gaye mi sëñ Abdou Lahad waxoon ne mënumaa wute daraam bu ngeen xaaree xayu bis lu ko gën a rëy na tëll seen kaw nu ngeen def ñu saraxal ko samedi wala dimanche sëñ bi wàccu liggéey ci guddi dimanche gi kon bu ñu ko defoon xayu bis sëñ Abdou Lahad du fekkee saraxam sos Baye Modou Gaye mii moom la sëñ Abdou Lahad laajoon ab gàtt ba mu nekkee Daaru Salaam Burki Barka ngir amoon gan gu doon ñëw ca moom ci nitu nguur yi sëñ bi laaj ko gàtt taralee ko gan googu ne ko incha allah da nga aji incha allah da nga aji boobu sëñ Abdou Lahad nekkagul xalifa Baye Modou Gaye ci ginnaaw bi feebar na fi feebar bu metti bay yónnee ci sëñ ba di dénkaane boo xam ngir yaakaar day génn àddina fekk ba mu joxee sëñ Abdou Lahad gàtt ba mu taralee ca waali fay moomu sëñ Abdou Lahad ne woon na ko da nga aji da nga xaji da nga dem Màkka ba mu feebaree nag di yónnee di dénkaane sëñ Abdou Lahad ne ko xanaa moom daa fàtte la ma ko waxoon newoon naa ko da nga aji te ajeegul kon faatoogul ba ci suma jumul 1982 la ko sëñ Abdou Lahad booleeg soxna maam Asta Sylla yaayu sëriñ Sidi ak sëriñ Moustapha ak sëriñ Dan mu ànd ak moom dem màkk Baye Modou Gaye moom la sëñ Abdou Lahad waxoon ne mënumaa wuti daraam bu ngeen xaaree xayu bis pour saraxam lu ko gën a na tës seen kaw na tëll seen kaw kon nu ngeen di def sëñ Abdou Lahad daana wax ne mujj gi xalal ju ma laal mu ne ma bàyyi ma moomoo kon mi ngi noonu kon dimanche jooju nag ci la ñu ñëw
dimanche jooju ci lañuy ñëw dimanche bi sëñ bi daa yendoo recevoir gan yi ba dimanche lu njëkk tàkkusaan yeewee ne daayira yépp ginnaaw tàkkusaan sëriñ bi dem néegub sëñ Baara Xuraja mooy néeg bi sëñ Seex Baara Xuraja defaroon fi imlaat ca keppaar ba fa la sëñ imlaat toog kon ñu ngi woon ci weer sëñ imlaat yu mujj ñëw ba ci semaine bu mujj fi mu toll nag ñu ngi ci 24 heures yu mujj keppaaru sëñ Baara Xuraja fa la sëñ imlaat toog jotaay boobu alxaaji jaxate ma nga fa woon bu Mbàkke ba woon Baye Baara Njaay ma nga fa woon sëriñ Abdou Lahad Touré xasaayit ma nga fa woon Baye Moustapha Sylla bëkk néeg ma nga fa woon fa lañ toog ba ñu demee ba timis di waaju jot sëriñ Cheikh Saliou ñëw na fa sëriñ Abdou Samad ñëw na fa sëriñ bi ngi jullee timis ci biir néegu sëriñ Baara Xuraja ànd ak alxaaji jaxate Abdou Lahad Touré sëriñ Abdou Lahad Touré sëriñ Baye Moustapha Sylla lu njëkk timis tuuti wax na sëñ Abdou Lahad wax na Baye Moustapha Sylla ne ko wool ma sëriñ Seexuna mu ñëw mu wax ak sëñ Seexuna la mu war a wax ak moom te loolu bokkoon na ca lu jëm ca tool ya war ko yónni ca tool ya wala daal ngir maanaam moo wax ak moom la mu wax ak moom lu njëkk timis ca dibéer jooju kon mi ngi noonu néegu sëñ Baara Xuraja boobu te sëñ Seex Baara Xuraja defaroon ko fa la sëñ Abdou Lahad nekk ba ca 11h30 ci guddi kon néegu sëñ Seex Baara Xuraja boobu defaroon dañ ko wax néegu sëñ Baara Xuraja fa la sëñ bi jullee timis fa la sëñ bi jullee gee ba mu sëlmalee gee la wax ak ñoom junju leen ne daay dem barab suba la wax tàggu na leen kon ne xanaa loolu beneen tàggatoo la neen daay dem barab suba la wax tàggu na leen nee nañ ci ñaari waxtu nag la woote guddi ji wéer ca yàlla lii du joote kon tàggatoo naag murid yi tàggatoo naag dongo yu ndaw yi tàggatoo naag dongo yu mag yi junju na ne bàyyi mu du pelal mënu maa wuti daraam bu ngeen ko saraxalee ay bis lu ko gën a réy na tës seen kaw nu ngeen di def loolu signal fort la ci boppam la doon jublu ndax ba mu gaañoo ci altine ja ci guddi altine ja lañ soog a xam wax jooju ndax bu ñu ko saraxoon ay bis yëpp daal du fekk saraxam ji kon booba junjam la boppam la doon junju allahu akbar néegu sëñ Baara Xuraja la jullee gee ba mu sëlmalee gee la wax ak ñoom junju leen daay dem barab suba la wax tàggu na leen kër ga oto ne ko woon sëriñ Alaaji Jaxate ba dëkkoon Mbàkke bëgg a dellu mu ne ko yow toogal suba dañuy ànd Daaru Salaam boobu sëñ Abdou Lahad màggal Daaru Salaam see juróom fan wala juróom benn fan da daan dem Daaru Salaam waaye nag suba damay dem Daaru Salaam de am na de muy Daaru Salaam gii maam si ànd dëkk waaye Daaru Salaam goog àjjana am na te moom Alaaji Jaxate yaakaar naa soriwuñ dam na ko dañuy ànd dem Daaru Salaam Alaaji Jaxate yaakaar naa soriwut ak sëñ bi lu bari kon ba mu sëlmalee gee la wax ak ñoom junju leen daay dem barab suba la wax tàggu na leen nee nañ ci ñaari waxtu nag la woote guddik di weer ca yàlla lii du joote woote gii nag mooy lan mooy sëñ bi dafa defaroon ak sonnerie goo xam ne yàggu fa amee 2 semaines ci la war a toll ci li ma Abdou Lahad Touré nettali sëñ Abdou Lahad Touré jàng xasida Baye Moustapha Sylla tamit nettali dama ne dafa njëkk a woote mu ñëw sonnerie bi mu ñëw mu ne ko dama doon xool ba xam ndax baax na bi mu woote waatee nag la ñëw yaakaar naa bi mu ñëwee jot a wax ak moom fekk na sëñ bi dem lii it Baye Moustapha Sylla la dama ko waaye am na beneen riwaaya boo xam ne nii sëñ Abdou Lahad Touré moo ma ko wax nee na Baye Moustapha Sylla bu ko sëñ Moussa wax mën ngaa dem noppalu ji su ñëwee amoon na métti colonne verticale moo ko daan foroteel nee na bi mu koy foroteel ci la sëñ bi sone
bi sëñ bi sonee bàyyi Moustapha Sylla dem nee na bi may Moustapha dem mi ngi xooloon benn montre bu àgg bu def foofu montre ba mi ngi defoon minuit 2 minutes kon day mel ni am na ñu wax 2 heures am na ñu wax minuit et quelque kon loolu duñ ci sori waaye daal ñaari riwaay yooyu am na waaye xalaa kulli xaal daal lu ci mën a xew rek guddi altine gi moom di fukki fan ak ñeent ci Tabaski ci la dem Sëñ Abdou Lahad mi ngi wàccee liggéey néegu Cheikh Moustapha Bassirou néeg ba fa Cheikh Moustapha Bassirou defoon fa la wàccee liggéey Cheikh Moustapha Bassirou néeg ba mu fa defoon nee nañ ca koroga guddi foofa la fanaan guddi googu fa la Sëñ Abdou Lahad dem ba mu jógee ci néegu bi sëñ Cheikh Bara Khourédia defaroon ñu koy wax néegu sëñ Bara Khourédia 11h30 la dem ci néeg boobu Sëriñ Moustapha Bassirou defaroon kon yaakaar naa mi ngi noonu kon ci néeg boobu la wàcce liggéey barab boobu nag barabu nangu kaayu ñaan yàlla la barabu nangu ñaan la kenn ku ne xam na ne nitu yàlla fu mu fanaan nitu yàlla fu mu wàcce liggéey lu bari ci motam def na ko fa sëñ Abdou Lahad Touré nee na ma bàyyi Moustapha Sylla ba mu dee ma ñëw da koo jox caabi buntu kër gu mag ne ko demoon foofu Alaaji Jaxate day dem Touba ndeke boobu mbir xew na xam nañ ne sëñ bi bàyyi Moustapha xam na ne sëñ bi wàcc na liggéey allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar nee na Alaaji Jaxate ñëw Touba sëriñ Sohaybu guddi googu ñëw na fa ànd ak sëñ Abibu ak sëriñ Basiru mu sëñ Abibu sëñ Basiru Faati moo tax Mortala Jaañ nee nañ keroog sëriñ Sohaybu ñëw na fa ca guddi mook sëriñ Habibu xànd fa mbir maa ko yéeme ndax lu kenn foogul xew na keroog wallahi mbiram mi tuutul sëriñ Sohaybu fa la nekk ba julli fajar keroog ba muy julli fajar Abdou Lahad sëriñ Abdou Lahad Touré xasaayit moo ko indil darab sëñ Abdou Lahad bi nekkoon ci néeg bi moo ko indil fekk sëñ Abdou Lahad guddi jot bu duggee ci néeg bi day jàng xasida day déglu xasida kaset yooyu laa Touré defaroon da koy déglu kasetu sëñ Bay Jaxate sàcc kasetu xasida ba muy dem jóge néegu sëñ Bara Khourédia ma nga ànd ak cawarte ma ngay riim xasida yi dama ko daan tere heure yooyu di ko riim ndànk ba ni ngay xamee ne dootoo dégg baatam mu dem ba mu jógee néegu sëñ Bara Khourédia xasida lay jàng di tari di ko riim di dem bi mu àggee foofu it ni ñu xamee ne sëñ ba àgg na ci néeg ba buy àgg rek nga dégg muy teg kasetu xasida gi di jàng nga xam ne sëñ ba àgg na ci néeg ba sëñ Abdou Lahad Touré moo ne ma kaset ba sëñ Abdou Lahad doon jàng doon déglu kaset ba mu doon déglu bi mu indil sëñ Sohaybu sijaare ngir mu julli bi mu indee ba noppi daa ñëw anyeer kaset ba bi mu anyeere kaset ba mi ngi fekk bayit yii mooy bayit yu mujj ci kaset ba bayit yi mooy waajaxtani bi ridaa baaxin lahu karamun yaa man kafaa umri maa fihi xusraan lii de niróo naa ak mbir sëñ Abdou Lahad nee na yàlla mi aji des te moom teraanga jàkkaaroon na ma ak ngërëmam yow mi nga xamee ne yaa fegal sama dund pertange sëñ Abdou Lahad ak dundam yàlla fegal na ko ci pertange te am na ngërëmal sëñ Tuubaa am ngërëmal rasulullahi am ngërëmal suñu borom bay di mi ngi nekk ci minal xadimi ilal maxdumi laa yantahi ajruhu kay misaan diwaan boobu fa la nekk kon nii la demee ci guddi boobu sëriñ Sohaybu nag bi mu ñëwee la wax Abdou Lahad Touré ne ko ci ni ma nettalee ne ko demal
waaw nee dana ko am na ku mu ko laaj ne ko ndax mi ngi fi doomam la mu ne ko daa mel ne ci geede néew woon mu ne ko demal wol ma Abdul Ahad mooy sëñ Abdul Ahad mosam ak Seexuna mooy Seexuna mu sëñ Abdul Ahad ñoom ñaar ñëw wuy sëñ Soxaybu ci kër ga sëñ Soxaybu kon fa la nekk ba fajar sëñ Soxaybu nag ba muy dem ca fajar nee na leen bu ngeen xëyee bu dara soppi ko li daan xew ci kër gi lépp na am moo tax bañ xëyee kër ga lépp daraan dox ni mu daan doxee mel ne sëñ bi dara xewul sëñ Soxaybu moo leen jox loolu moo tax ba bët set di altine ñu yenn Tuubaa xibaar ba siiwul ngir ragal dogoo ba sëñ Soxaybu moo leen wax loolu allahu akbar sëñ Mortal Jaañ nee na ndegem sëñ Abdul Ahad moo wuute ak melokaan ba Mbàkke lii di joote ca yàlla ceeg borom belal moo làqu koy bu waaj te xam ne dun bee yàqu guddi ga Cheikh Abdou fanaan fee Tuubaa ba woo belal cay mooy ñàkk ko dig dugoo ba ñi yëg ko ñii diggandeem teewul ñu nekk sax bis booba kenn réerul dëkk koy fees dell ci ab natable ba ca bitim réew fu ne ñuy téléphoné la ñu yëgoo yuuxee dellu maasi kenn nelawul ñëpp dañoo fanaan si guddi altine ci guddi nekk tey altine ci guddi talaata la sëñ bi lañ jële sëñ bi belal indi ko Tuubaa ca benn waxtu nee nañu lañ ko waajal Cheikh Abdou Khadir Mbàkke moo ko ñaanal sëñ Abdou Khadir moo ko jullee kaamil alxaane yi ñoo koy teeru fa muy gisee baayam ba ndaw fu taaru te fulkul mosoon Mbàkke moo lay teeru yemal xiyam yàlla na la gaaw a seeru xuraan yaag leeram nga moo lay teeru sun biir bàmmeel faaw nag ñu teeru lii la Mortal sëñ Mortal Jaañ wax gis nga fi ñu ko denc nii ci daari Kaamin sëñ Touba dëkk na fa juróom benn weer bi sëñ Touba sañcee Touba ba bàyyam sëñ Mbàkke Kajoor ñëw seet ko ci kër gi sëñ Touba dafa génn kër gi bàyyi ko sëñ Mbàkke Kajoor mooy fi jumaa ji nekk dem dëkk fee sëñ Abdul Ahad tëdd tey nga xam ne juróom benn weer sëñ Touba def na ko foofu kon sëñ Abdul Ahad néeg fi ñu ko denc tey sëñ Touba def na fa juróom benn weer kon mbokk yi bis ni tey mi ngi noonu ci la sëñ Abdul Ahad wàccoon liggéey doonoon guddik di wéer comme ni mu ko nekkee ren ñu xëy suba di altine ca guddik talaata gay ñu denc ko fee ñu ko denc ci daari Kaamil yàlla na ko yàlla doole njëggal doole ko leer kon tey ji bis bu màgg la bis boo xam ne ci la sëñ Saaliw gane àddina waaye bis boo xam ne ci la sëñ Abdul Ahad génn àddina waaye bis boo xam ne ci la sëñ Abdou Khadir doon Sëriñ Tuubaa yaakaar naa kon bis bu màgg ngi nii lu bis màgg rek tolloog moom waaye gën ko màgg dana jafe yàlla neen yàlla dolli leer ñoom ñëpp yokk leen yërmande yokk leen xéewal te taax ñu ci seen barke te may ñu doon seen mbir ya ci zaaxiro ak ci baatin doon seen ragal yàlla ga maanu ga jub ga dëggu ga xam-xam ba ragal yàlla ga yàlla ñu yàlla taas ci barkeem wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu